balaa ñuy jublu ci leneen ma bëgg ngeen may ma dal ak déglu ma def déclaration boobu mën ngeen ma ko may. xam ngeen jamono jii ñuy wax am na lenn ci suñuy frère ak suñuy sœur patriote yu ñu agressé fële ca Saint-Louis gaañ leen gaañu métti ba ñu nga ca hôpital fi mu toll nii. may leen ma rek ngeen dal te bàyyi wax ji parce que li may wax dafa am say ngeen ma ko. bi campagne bi démarré ba léegi Pastef pour un parti qui est au pouvoir a été un parti plus que responsable. ñetti agression def nañ ko Pastef. Premier jour campagne bi agressé nañ Pastef à Dakar. ñu doxaat tuuti ñu agressé Pastef à Koungheul ba damm loxo kenn ci leader yi muy Malick Gakou. tey ñu attaqué waat Pastef à Saint-Louis ak ay paaka ay jaasi ay grenade lacrymogène ba gaañ fa ay xale. lii nag responsabilité état bi la parce que man am naa sañ-sañu en tant que premier ministre ma joxe ay ndigal jox ko ministre de l'intérieur jox ko ministre de la justice parce que ministre de la justice c'est une autorité politique, c'est pas une autorité judiciaire. bu kenn gëmloo nit ñi monsieur le ministre de la justice dafa am indépendance mënuñu koo def loolu yi man su ma nee ministre de la justice poursuivre Déthié amul sañ-sañ bañ a woo procureur général kooku woo procureur pour ñu poursuivre Déthié loolu mooy dëgg bi. ministre de l'intérieur sama gouvernement la nekk man ñoom ñëpp maa leen consulter proposer ko président de la république mu valider loolu mooy gouvernement du Sénégal. kon dégg leen ma bu baax li may wax liy wane ni réew mi am na soppi mooy man bi campagne commencé ba léegi woo ma ministre de l'intérieur en tant que premier ministre woo ma ministre de la justice en tant que premier ministre waaye en tant que candidat woo naa leen début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko Barthélémy Dias jënd na ay gànnaay déglu leen ma rek déglu leen ma non déglu leen ma s'il vous plaît déglu leen ma li ma wax dafa am solo il faut ngeen di déglu yenn saa yi su ngeen animé rek day yàq li may wax nee leen teg rek suñu paree nañu animé début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko ci information yu wér dégg Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay jënd na ay grenade jënd na ay fusil à pompe jënd na ay jaas yi te fas yéene wu lu dul di essayer attaquer ay convoi Pastef man nag c'est le candidat tête de liste Ousmane Sonko moo la woo jëlal say matuwaay pour loolu ñu régler ko rapidement. agression bi njëkk am premier jour campagne ma woowaat ko en tant que candidat wax ko li ma koy wax woo ministre de la justice en tant que candidat wax leen li ma leen di wax ñu toog seetaan mbir mi dem ñetti agression 0 arrestation loolu c'est la faillite de l'État et c'est le candidat qui parle dama bëgg ñu xam ni ñun dañuy gérer état ute naag ñeneen ñi en tant que candidat l'État a failli à garantir la sécurité du parti Pastef qui se trouve être le plus grand parti du Sénégal et qui peut régler lui-même ses problèmes. talal du yoon ba tey jii fële ci Ndar parce que ñoom nee nañu romb nañu ab convoi mu ab ñu yóbbu Sonko Assane Diouf wàcc ne ku fi wax Sonko ñu def la nangam ñu génne seeni jaas yi yéen di ngeen gis image yi su ngeen demee ci réseaux sociaux yi loolu lu garaaw la ci réew mi woo naa nag ministre de l'intérieur
nee naa ko depuis 15 ans dans ce pays benn waaye fi nekk ñu tuddee ko Barthélémy Dias mu xamadi ba fu xamadi yem yaruñu ko waaye baayam bu dee baayam moo xamadi moom mënul bañ a xamadi parce que na ngeen ma dégg bu baax parce que baayam yàgg ngeen dégg baayam di wax lu bon ci man ma noppi ne jaru ko waaye bu matoon li mu doon man ma mat ko doom du taxaw ci télé yi di wax lu bon ci man ak lu ñaaw waaye depuis 15 ans toutes les sources de violence benn waaye fi nekk di jaay ni moom Boy Dakar la dina tuuti ay nervi foog ni loolu mën na wëy moo wax ni bis ni ki tey loolu jeex na Sénégal bis ni ki tey loolu jeex na Sénégal dina si campagne bi man dama ne woon à partir de jeudi damay dem defi Médina Yoro Foulah def Vélingara terminé en beauté à Bignona waaye fii la ñuy toog ñoom dootuñu campagne ci réew mi c'est fini dootuñu campagne ci réew mi c'est fini gat sa jeexul ci réew mi de nekk ci nguur taxul ñu doon ay faiblard mais dootuñu nangu benn militant Pastef ñu koy jàmpaaka wala ñu koy dóor lacrymogène wala ñu koy gaañ parce que dans ce pays nag hypocrisie bi dafa ëpp bëgg a éviter la justice des vainqueurs bu ñu yóbbu vers une justice contre les vainqueurs te loolu moo nekk di am ci réew mi toog na ñu commencé convoquer suñuy militants naan dañoo taal siège yu jàmbur amuñ ci benn preuve ñuy convoquer suñu militant te jamono jooju la veille agressé nañ suñu militant mais ba léegi arrêté guñu kenn loolu mooy ban gestion. J'ai interpellé le président de la République ci boppam bëgg a wane ni réew mi changé na et bien nous sommes au-dessus de la mêlée on ne fait pas comme les autres ba ñuy jam suñuy nit chaque jour loolu duma ko nangul kenn président de la République sax duma ko nangul moo tax nag gàtt sa dellu si na ñu des ci campagne bi bu baax parce que ñoom li ñuy bëgg a prouver la ñu bëgg a def mooy gëm nañ ni ñoom ñàkk nañu ba noppi xam nañ ko léegi dañ jàpp ni suñ ñu poussé ba ñun ñu réagir sénégalais yi dañ naan ñoom ñoo def violence bi war ñu gannaaw waaye sénégalais yi mën nañu ràññee de ñun def nañu 10 ans d'opposition bañee ne ci opposition dañ ne ñun du ñu mus a affecté kenn waaye droit à la résistance lañu mus a wax du ñu attaqué kenn waaye dañu toog di seetaan kuy dal suñu kaw yéen ñëpp nag maa ngi leen di jox rendez-vous demain à Dakar baaw baax la ñu demee def